ar nga sunuy jëf yow ñagal nga sunuy wax kenn du layo ay ki tax ëlëk du nu xol jëw sa bu jito nek nu mbake mo bëgg jam ñi mba du ciofel goga yalla ni ton ruuy kum ci gisul depp jël la wax ji delus na mba du kamay juñju xel yi neex yi ne moma duma mësere rok yeen te xeñaw na jek tawaj melni ko ko dootu fi feñaat